asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi baaxoo ànd ak ñun ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio amaat nañ mbégte ak contentement dajewaat ak yéen. vidéo tey bi nag dafa jëm ci nan ngay sécuriser sa compte Google ba kenn du ko mën a pirater même su nit ki xamee sa mot de passe xam sa adresse tamit mënta dugg ci sa compte. léegi nag loolu lañ leen fas yéenee woon su fekkente nii nag bëgg nga kenn dootul mën a pirater sa compte Google da ngeen di ànd ak ñun ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex incha allah dinañu leen woon nan ngeen di koy sécuriser ba kenn du leen mën a pirater. bu ngeen fàttalikoo vidéo bii di passé wonoon naa leen nan ngay tijjee compte Google ak li ci aaju yépp won leen tamit nan ngay tànni mot de passe yu wóor yu efficace yoo xamante ni kenn du ko mën a xam wala boog bu ko nit ki xamee tamit. étape bii ñu leen di woon tey mooy bi nga xam ni bu ko nit xamee xam sa mot de passe xam sa adresse du tax mu mën laa pirater su fekkente ni vidéo bii passé bi ma la doon wonee nan ngay tijjee compte Google seetaanoo ko da ngay xool ci description vidéo bi lien bi ngay njëkk a jot boo ko cliquer di nga seetaan vidéo boobu wala tamit fiche d'information boobu di daw foofu flèche bi di génn lien boobu boo ko cliquer di nga seetaan vidéo boobu. léegi li ñuy def mooy kon dañuy ñëw ci vidéo tay bi muy nan ngay sécuriser sa compte Google waaye balaa ñuy commencer ma lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné goo nga abonné ci seen YouTube bi di Gueye Studio te nga activer cloche de notification bi bu ko defee beneen vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees soo defee loolu ba pare nag bul fàtte nga cliquer ci bouton bu bleu boobu ñu bind sem bu ko defee nga aimer vidéo bi. loolu lépp nag soo ko defee c'est gratuit doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi kon li ñuy def mooy dañuy dem ñu won leen nan ngeen di sécuriser seen compte Google. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. gis nga boo tijjee sa appareil fi nga mën a jaar bari na parce que service Google yi yëpp boo ci jaar di nga mën a def lii ñu lay bëgg a woon léegi mën nañu jaar fii comme que fii la ñu jaaroon keroog ci vidéo bu njëkk bi Gmail ñu dugg boo duggee gis nga compte bi moom la ñu tijji woon keroog li ci changé mooy defaluñ ko woon profil ci diggante bi defaat nañ ci profil léegi li ñuy def mooy fii la ñuy cliquer nii. fii suñu logo bi nekk léegi ñu cliquer fii nii gérer votre compte Google léegi bu tijjikoo nii boo xoolee fii mi ngi nekk accueil information personnelle léegi nag pour activer validation en 2 étapes moo tax a jug vidéo bi mais balaa ñu fay àgg dañuy jaar fii nii muy information personnelle parce que comme que vidéo bi li ko tax a jóg mooy nan ngay sécuriser sa compte Google kon fii am na luñ la fi war a woon luy tax nga gën a sécuriser sa compte Google ñu dugg bu ñu ñëwee information générale li ñu fiy fekk mooy comme maa ngi lay wax sànq ni la photo profil bi dañ ko changer bu fekkee da nga bëgg a def profil wala nga bëgg ko changer gis nga fii la bu ñu cliquer fii mu dugal ñu ci suñu galerie ñu jël photo. léegi fii lii mooy tur bi ñu jëloon keroog mooy suñu tur Ousseynou Gueye bu ñu ko bëggoon a changer mën nañ ko changer fii nii fii boo xoolee mooy date de naissance tamit keroog defoon nañu ko bu fekkee da nga ci juumoon nga bëgg ko changer fii lañ koy def waaye comme li ma la waxoon ci vidéo bu njëkk bi laa lay wax na nga fexe ba bi nga fiy def mu dëppoo ak bi nekk ci sa carte d'identité parce que loolu mooy tax ëllëg su compte bi amee problème récupérer ko yomb. fii ñu def ni genre xam nga boo xoolee keroog wonoon nañ la ko bu dee góor nga def homme bu dee jigéen nga def femme waaw même tamit su fekkee da nga ci juumoon nga bëgg ko modifier fii la fii mooy mot de passe su fekkee nag ñi nga xam ni dañoo defoon mot de passe bu yomb comme ni ma leen ko waxe woon fii la ñuy ñëw ñu changer seen mot de passe su fekkente ni nag jaaxal na la nan ngay defee mot de passe bu ànd ak sécurité ci première vidéo bi laa la ko wane woon wax naa la ko nee naa la lien bi mi ngi ci description bi mën nga dem nga seetaan vidéo boobu won naa la yan mot de passe moo gën pour kenn mën koo bañ a xam
wala boog nit du ko gaaw a xam. boo ko xamee ba pare nga ñëwaat seetaan vidéo bi gis nga boo egsee di nga gis ne nan la ñuy changer mot de passe fii la. léegi fii nii coordonnées lii dafa am solo moom tamit boo xoolee lii mooy suñu adresse Gmail bi ñu tijji woon muy diwaanumouridina3@gmail.com. gisoo am na beneen bu fi yokku gueyestudio90@gmail.com. lii sama beneen adresse la adresse bii nag man maa ko fi yokku. adresse bi ak numéro téléphone bi dañoo am solo. adresse bi moom la ñuy wax adresse Gmail de récupération. lan lay jariñ tey jii su fekkoonte ni demoon nga ba fàtte sa mot de passe parce que troisième vidéo bi ci laa leen war a wone su fekkee da ngaa fàtte sa mot de passe wala musoo koo xam ñu tijjil la jox la ko nan ngay fexee ba xam ko wala compte boo ñàkk ndax mot de passe nan nga koy récupérer. mais nag loolu li la koy yombalal mooy fii nii da nga fiy def adresse de récupération mooy deuxième adresse bii ma fi def ak numéro téléphone bi ñoom ñaar boo si def baax na mais li gën soo ko mënee defal ñaar yëpp parce que mooy tax compte bi su amoon problème ñu pirater ko wala boog nga fàtte mot de passe bi bu fekkee da nga demander Google pour ñu jàppale la pour nga récupérer waat ko adresse bii nii information yi ñu lay jox ci lañ la koy envoyer wala. numéro téléphone bii nii tamit su fekkee am na code buñ la koy jox mën nañ la ko envoyer par email bu dee lool nga laaj waaye tamit mën nañ la ko envoyer ci sa numéro téléphone kon numéro bii tamit nga respecté ko def ko fi. kon yooyu détail laa la doon jox fii léegi dañuy continuer ci fi ñu tax a jóg fii la ñu soxla mooy sécurité. sécurité lan lañ fi war a def dañoo war a activer authentification à 2 facteurs. wala boog ñu ne la vérification à 2 étapes lan la ñuy def dugg nga sécurité da ngay glisser ndànk nii nga xool nga glisser ndànk ba fii gis nga vérification en 2 étapes fii la ñu soxla ñu dugg xam nga boo xoolee désactiver la ñu ko fekk nii. léegi bu ñu duggee lan la ñuy def gis nga validation en 2 étapes léegi boo xoolee désactiver la ñu ko fekkoon ñun dañu ko bëgg a activer lan lay jariñ mooy tax même bu nit xamee suñu mot de passe ak suñu adresse du mën a dugg ci suñu compte lan moo tax du mën a dugg suñu compte bu ñu ko activer même ñun ñi moom compte bi bu ñu bëggee connecté ci beneen appareil bu ñu defee information yëpp muy suñu mot de passe ak suñu adresse ndax loolu la Google di laaj pour nga connecté léegi nag bu ñu activer étape bi Google daf si yokk envoyé ñu beneen code boobu noonu dañu koy envoyé ci numéro bi ñu def fii bu ko defee ñu tàppe code boobu noonu si appareil bi ñuy connecté bu ko defee connexion bi soog a jàll. léegi li muy jariñ nag mooy su fekkee nit fexe na ba xam sa adresse ak sa mot de passe code boobu ci sa téléphone lay ñëw bu ko defee moom du am accès ci code bi parce que doo ko jox loolu mooy tax kenn du mën a dugg ci sa compte. boo xoolee misaal bi ma leen siy jox mooy comme ni ñu ko Google wane ordinateur bi si la ñu tàppe mot de passe ak adresse email kon dafa waroon a dugg mais gis nga téléphone bi ci la ñuy envoyé benn code boobu fekk tàppe wuñ ko ci ordinateur bi du jàll. léegi su fekkente ni nit dafa nekk Tamba wala Kédougou wala mu nekk Dakar wala Thiès wala fu mu mën a nekk yow nga nekk feneen fu la neex ba mën na bañ a nekk sax Sénégal man nga nekk Europe wala nga nekk Asie wala yaa xam foo nekk mais nit nekk na ci yeneen dëkk yi ma wax fexe ba xam sa adresse wala sa mot de passe mu tàppe ko ci ordinateur am wala téléphone am. téléphone bii nag mooy sa bos yow yaa ko yor code bi fii la ko Google di envoyé xam nga boo ko joxul kon du mën a am accès ci sa compte kon yaakaar naa ni paramétrage bii ma leen di woon am na solo. léegi soo egsee fii li ngay def mooy fii ngay cliquer ñu dem commencer léegi fii nga def OK. ñu def continuer léegi ñu def suñu mot de passe bi tijji suñu téléphone voilà léegi boo xoolee fii li mu ñuy woon mooy téléphone A12 bi moom la ñuy utiliser mooy bii may utiliser moom la ñu woon fii moo connecté
léegi li ñuy def mooy dañuy def continuer léegi ma def oui détecté na automatiquement sama numéro téléphone parce que numéro bii moom laa defoon bu ngeen fàttalikoo bi ñuy tijji compte bi numéro bii laa defoon loolu moo tax détecté na ko automatiquement léegi nag su fekkoon détecté wu ko tamit dañuy war a tàppe fii suñu numéro téléphone mais léegi comme que numéro bi ñëw na li ñuy def mooy dañuy wàcc léegi fii dafa wax mu envoyé ñu mu di ñu envoyé code bi par SMS wala mu nekk appel comme mu wooñu léegi su fekkee daf ñu woo dañuy ordinateur bi mooy wax ak ñun bu ko defee jox la numéro bi nga daal di koy bind fenn mais comme que loolu affaire ordinateur la buy wax ak yow du la xaar nga naan bind naa jàpp ma daf lay wax dem répété waat ko li gën mooy dama lay conseiller nga def ko fii ci SMS bi bu ko defee SMS da nga koy xool bind ko voilà boo juumee nga xam ne juum nga léegi kon ñu bàyyi ko fii SMS soo ñëwee fekk mu nekk appel indi ko fii SMS après nga ñëw nga def envoi léegi bu ñu defee envoyé li mu wax mooy dinañu envoyé code bi léegi code de confirmation bi gis nga moo nekk ne dañu koy tàppe fii 71 xoolaat ko 71 49 93 71 49 93 léegi gis nga tàppe nañ code bi li ñuy def mooy dañuy cliquer suivant dafa mel ni dama juum ci code bi nag waaw dama juum 111 ma def 17 gis nga bu fekkee da ngaa juum tamit c'est très simple da nga koy modifier rek mu jàll léegi ñu def suivant voilà gis nga jàll na léegi lan la ñuy def activer voilà c'est très simple léegi activer nañu suñu vérification à 2 étapes su fekkoon dañ koo bëgg a désactiver fii la ñuy cliquer mais nag waaw yaakaar naa duñu ko désactiver parce que lii mooy suñu kaaraange léegi nag boo ko defee ba pare tamit ma lay wax numéro bi ngay def fii nga assuré mu nekk sa numéro boo xam ne yow yaa ko moom te mu nekk numéro boo xam ne tamit bu fekkoonte ni da nga ko ñàkk di nga ko mën a récupérer waat parce que soo fi defee benn numéro boo xam da nga koo jënd bërki démb après numéro boobu réer wala ñu sàcc téléphone bi wala lu mën a xew nga ñàkk numéro bi te mënoo koo récupérer waat code bi xam nga ci numéro boobu la ñu koy envoyé léegi nag li ngay defaat pour def fi beneen numéro lijjantiwaat loolu day xaw a kii li gën mooy nga def fi numéro boo xam ne sa numéro la te tamit da ngay continuer di ko yor voilà bu ko defee foo mën di nekk numéro boobu ci lañ lay envoyé code bi mais nag man nga nekk foo xam ni numéro bi doo ko yor wala fi nga nekk réseau bu fekkee puce orange la numéro orange la foofu noonu réseau orange amu fa wala lu mën a xew daal yow tey doo mën a jot code bi moo tax ñu def fi lii boo xoolee code de secours lii li mu lay jariñ mooy tey su fekkoon ci misaal su fekkoonte ni activé nga ko nga génn réew mi nekk réew moo xam ne orange sa numéro orange bi doxu ko gis nga moo tax ñu def avion bi nii nga tukki wala fu amul réseau wala yu mel noonu xam nga kon doo mën a jot ci code bi léegi nag dañuy la boo activé ba pare fii ngay dugg dina am ay code yu ñu la fi defal ay code de secours code yii nii moo lay may yow foo boo nekkee foo xam ne amoo accès pour ñu envoyer la code de validation bi ci code yi ci ngay utiliser benn code yi nag gis nga ko code bu si nekk nii lii maanaam boo xoolee lii 4 la lii 4 muy 8 soo ko boolee mooy benn code comprendre nga léegi nag boo utiliser bii dootoo ko mën a utiliser waat jeex na bii boo ko utiliser maanaam bu si nekk benn yoon nga koy utiliser léegi nag soo ko activer ba pare nga dugg fii nga gis ko lii ngay def bu la neexee nga def capture d'écran photo bi nga xam foo koy denc foo xam ni foog soxlaa di nga ci mën a jot
bu la neexee nga bind ko ci feuille léegi numéro bu code boo ci utiliser jeex na bu yi jeexee boo demee ba utiliser yëpp da ngay duggaat fii comme fi ñu jaaroon nga egsiwaat fii nga demandé waat ñu joxaat la yeneen code même tamit mën nga cliquer fii nga télécharger ko mën nga cliquer fii tamit ñu def imprimer léegi nag bu la si neex kon option yooyu ma la wax bu la si neex mën nga koo def mais daal yow fexeel ba code yi nga denc ko fu wóor foo xam ni heure boo ko soxlaa di nga si mën a am accès bu ko defee heure boo waree connecté fekk sa mot de passe ak sa adresse def nga ko ñu war laa envoyer code bi te code bi mënoo see jot bu dee réseau bi daf la nar a yàggal wala mu wóor la ni code bi du ñëw parce que puce bi nekkul si yow nga utiliser ci benn voilà yaakaar naa ni comprendre ngeen ni ñu leen ko waxee kon fii la ñuy yemale vidéo tay bi lii moo ko taxoon a jóg nan ngay sécuriser sa compte Google lii ma leen wax nag su ngeen ko defee nii ma leen ko waxee ngeen activer étape bi nii ma leen ko waxee muy vérification en 2 étapes sa puce bi nga xam ne ci lañ lay envoyer SMS yi nga téye ko ba kenn du ci mën a am accès maa la ko wax sa compte Google kenn du ko mën a pirater parce que pour keneen jaar feneen moom ba connecté parce que pirater moom gars yi ñoo koy wax mais li si ëpp mooy da ngay def mot de passe bu yomb nit xam ko daa di dugg ci sa compte comme ni ma leen ko waxee woon rek mot de passe da nga koy def mu assuré yomb ci yow ba pare jafe ci gars yi sant Seck wala Jaw bu ko defee nag waaw moom daal na yomb ci yow jafe ci ñëpp léegi nag kon yaakaar naa ni vidéo bi dañ koy yemale fii ba beneen yoon incha allah beneen vidéo bii ñëwaat nag mooy doon yow mi nga xam ne da ngaa fàtte sa mot de passe wala musoo koo xam parce que bari na ñoo xam ne dañ leen di tijjil compte Google mais duñ leen wax mot de passe bi wala buñ leen ko waxee duñ ko jàpp ñu dem ba jëmmi jamono ñu bëgg a changer téléphone te léegi buñ changer téléphone dañuy ñàkk compte bi buñ ko xësee déconnecté léegi nag dinañ leen won nan ngeen di fexe ba xam seen mot de passe boobu wala ngeen modifier ko ngeen réinitialiser ko comme ça amaat mot de passe bu bees boo xam ne di ngeen ko jàpp loolu mooy vidéo bii di ñëw incha allah su fekkente ni abonné go te nga bañ mu raw la da ngay abonné ci chaîne bi te nga activer cloche de notification bu ko defee bu ñu dugalee vidéo boobu YouTube dina la envoyer notification bu la koy xamal su fekkente ni nag kontaan nga ci vidéo bi gis nga ni jàppale na la li ma koy xamal mooy danga ma koy wax ci commentaire yi wala nga aimé vidéo bi su fekkee am na sa gaayoo yéene ngir ñu jariñu ci astuce bi da ngeen leen di partager lien vidéo bi bu ko defee ñu mën koo seetaan kon baax na jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.